mu tontu la ali laj ko ne ko wa man dina jaxal moy yunus sallallahu alaihi wasallam naka nga tabaxé dundu noko tabaxé dundu parce que yow ñew nga fekk aduna bi jaxaso andar yi ñi naté juutu lendeum bi tasna kel xamatu loy def yow mo fexé ba juroom ñaar fukk ak ñett wala fukk ak ñett yi ba xamni ñett waxtu dundu ba mu leer mu ne ko al aqlu aslu dini manam tontu mom ko dox day gis ne bu ngay dox tontu shaba manam ko xamba al aqlu aslu dini wal ma'rifatu ra's mali wal sabru ribati hadith bu gudd bam jeex mu lako wa qurru ayni fi sara manam wax ko strategie bi nga xamantene mom la bëgge wax mbaale tabaxeti luy wax dug wax mbaale bobu nak li ko dox ci quwa manam ci ay doole nonu lañ ko joxe ay wajiba moy ay waruga wasita yunus sallallahu alaihi wasallam wax nañ ci hadith yu bari sabatu ni nga xamantene yuzilluhum allah djurum ben djum ñaar ni nga xamantene yalla dana len keral ci bes ba nga xamantene kër amul bokk na ci shabun nashaa fi ibadatillah xolal bu xam baale bu buy yar ci jabu yalla bokk na ci itam shabun bo xamantene jaatu imra'atun zaatu mansabun wa jamaa bo xam baale bo xamantene jigen ñew fa magette bo xam baale la waxu fa itam magette ni jigen mu ne jigen bo xamantene zaatu mansabun wa jamaa kon bu fekkone te jigen bu ñaawa ñaawa magette yo nga nek bour bu magge bokko ci parce que jigen bu ñaaw bu magge bu ñew la nek bour bu magge mu ne la mo dama dugg di nangal kana ko indi akhaf la nga def akhaf la parce que da nga ko doore bo bokko nga jigen bu ñu fenn du ñaar fukki ak ñet fukki ak jigen ko kaal du ñet fukki ak ñew sa bu ñu fukko nga ko indi akhaf la nga la yalla def parce que da nga am dal ko nek way su nga nek mo am baal lek nga ci dina ba nga la jox ko wala yalla mo leen jox bokk ci yalla ko yalla ko ci parce que bu shaba city politics parce que dekk bi pour mu tekki fokk keur di tekki motax di house wall management mo jitu di city management kon keur gi yar la ni def baye yaay yar dom bu meuna defal ko kon wa gouvernement yi war nañu set naka lañuy fexé ba école yu ñuy defal na keur jitu ñu defal len bu baax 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 yurobi sallallahu alayhi wasallam ci la waxe ya ma'shara ash-shabab ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj yeen waxa mbaale kep ko ci xamne man nga tak jabar na nga sey lutax parce que bo seyu lamuy jour ci yak ci walu yar mo ëpp lamuy def yeen nabi sallallahu alaihi wasallam ci hadith ko soone mu ro amna da ko bis salati hadith bo xamne tane hakim moko solo ak abu dawud na ngeen digel seeni dom ci julli xale boko yare fa boy takke yaam fa wara takke yare ko ni ko wara yare bu ëmbé jigen bu ëmbu sa jabar ëmbu ngene ko del jang qur'an muy jang qur'an ba xali bi ci nga xamne da koy mi bokk na ci li ngay yare yaay ngene ko del jang qur'an del jundi del nang war nga xali ko da ngay xex yar ko jiddo waye ko legi ni mëna fecc tay boy jundi ni mëna jundi mukk ba ba yaayam bu biire bu ko du seugal mo mo kat ko xamne yaayam da bi do ñet ko mu seugal ko ko neex seugal abada loolu boko defé mu ro na wala ko bi salaam boko defé ba bari ko jiddu nak nga digal ak mu julli ñu gëné ci yoonu nabi sallallahu alayhi wasallam wax ni hadi bo xamné tam hakim ak fay hakki joko so yoonu sallallahu alayhi wasallam bu tekki dem wa da ngay fullo sen dund bala ngay nate ci hakki fa ko mo def da ngay fullo sen wër bala ngay nate ba da ngay fullo manam sen wax fa wax nga xamné da ko def dara bala ngay nate dara digina bon ko ko baal ko ko baal wax na ko dara ko ko baal do wu ak seen sax da ko baye seen
Yarale ci yarbu wala do mo yarbu
ki ngay yar fo nga deg jamono wacc and ak wacc ba ci sulti and ak mom jugal bu defé nga man ko yar bu defé yalla dana la da dimbalé pour nga mëna liggéey ku ñi wax waxa baax su fekké na li ma lay wax ni nak amut kon amna yi di ñew fokk mu dal ni mu dal waxa baax bu ñëk bi mo tok amna yeen jikko yo xamna dara ñu koy jëlé ci kër yi wala ci baña def liñ wax ni xalé bi commencé di tuuf xalé yi commencé di tuuf yi nga xamne dañu jëfëndiko dor ci fofu lañu commencé tuuf parce que tuuf mo gëna yoon amna ñoo xay sa da yeen ci kër nga am dem yoon ni sa doom cigarette mu do yoon ni sa doom cigarette da nga doom fokk nga taxaw na nako bu ko yooni ci cigarette du ko moy bu yooni ñaar yoon ñet xalé bi min cigarette xalé bi commencé di tuuf da xalé bi commencé di tuuf bu sa kalamé dara dem ci leneen li nga xamantene bokk na ci te mom la ngi wax sene moy affaire drop drop moy lepp lo xamantene da fay yombu sa xel yunus bi sallallahu alaihi wasallam ci jamono ay ñu sangal parce que qur'an ak ay innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijzun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun yunus bi alquran ne na ngeen bayyi sangal biñ demé ba nga xamantene amna yeneen yu xew alquran na ngeen bayyi sangara fajtani bohu haramal nako ñu dem ba sa kanam am leneen lu xew lu dul sangara lu melni ay drogue yi le ay hashish borom xam xam yi def ijma borom xam xam yi def qiyas parce que islam diina la jox xamantene day dem ba abadan bu fekkene haramal lay sangara borom xam xam yi set li nga xamantene mom la sangara def ci xel ñu gis na leneen lepp ko def ci xel man nañ ko xaram kon lepp lo xamanteni nit daf koy jëfënde ko ta muy def li sangare def ci xel lo tam dañ koy xaram drop manam muhaddir moy lepp lo xamanteni day yobbu xel amna yenn xéti xop do tux ko rek ni ci ko wala ngay ni ci ko bima dëkke ba ko té benn bës dama ñëw am suma moto accident bi duggu fekk fa ay wax mbaale ndaysan mi ngi wor nañ ni ñu gis ma leen a oustaz ja da nga dem oustaz ma gis leen duñ am ci kuy baax baax ba ci kuy manam